bu nit fàttee lu tax muy jaamu yàlla, lu tax ñu war a déggal yàlla, xëy na mu soofal sartu yàlla yi, dina tayal ngir def leen. lu tax ñuy dem ci waaraate boroom xam-xam yi, waaraate kër ga, julli, jàkka, mën ngeen a tayal soo leen koy def. lépp ngi tàmbali ci boo leen fàttee lu tax ngeen koy def. moo tax waaraate yi war di am saa su ne. xutba ajuma yi waaraate la saa su ne, dafay tax nit ñi fàttaliku. waaye ñooñu jar fàttaliku mooy ñooñu di ñëw suñu tàmbalee nodd bi. nan lañ mën a jotee ci waxtaan bii? gis naa ko ci yenn bërëb yi, dañuy ñëw ci jumaa ji bisu àjjuma. ñu ci bari dañuy liggéey ci bureau yi, dañuy jël pause ngir dem julli ji, waaye bu ñu agsee dañuy toog ci biti di xaar. lu tax ñuy xaar? ñu nodd ba pare. looloo tax may wax sama mbokk waaraatekat yi, kañ lañuy fàttali ñooñu di fàtte lu tax? kañ lañuy jot ci fàttali bi? alhamdulillah, jamono ji am nañ ay jumtukaay. mën nañ dugal fàttali bi ci ay vidéo wala ay statut yu gàtt. wax naa ñooñu di yor jumtukaay yooyu mel ni Facebook wala WhatsApp dañoo war a yónnee sunuy waxtaani ñooñu dul ñëw ci jàkka bi. ñooñ nga xam ni duñu def lu leen yàlla sant war nañ am ci vidéo yi. ñooñu di ñëw saa su ne ci waxtaani taxuñu may wax. alhamdulillah, jot nañ ci waxtaan bi ba pare. waaye ñeneen ñi mën nañ fàtte jëmukaay bi ci àdduna bii. lu tax ñu war a déggal yàlla te fàtte jëmukaay bii? dafay tax ñu tayal ci def li leen yàlla sant ci àdduna bii.